secondes à 6 secondes au maximum pour réagir c'est plus possible. Ah oui, da ngay naw perdre connaissance. Donc loolu tax bu première réaction bi ñu am mooy nit bu la boo am na ku la étranglé da ngay tourné sa bopp ci kudd moo tax bi kërë bi ngay tourné rek max nga seen sa daal mooy première réaction bi nga njëkk am jàpp rek pare ko taxaw sax rek ma seet sama daal pare sama épaule bi ak sama mâchoire bi boole leen su ko defee moom léegi sama mâchoire bi lii lay seet mais su ko defee nii c'est foutu waaw dégg nga comme ça donc dañuy travailler sur les deux possibilités bi nga xamante ne am naa temps wu wàcce sama bopp ak bi nga xam ne awma temps ma wàcc sama bopp ok donc am naa temps donc dégg nga comme ça dama koy dindiwaat sama kanam am na benn yaa beneen possibilité il y a ça touché coup de recul 2